Hola, buenos días o buenas tardes o buenas noches, depende de la hora que estás viendo este video. Hoy vamos a ver algunas frases, algunos verbos y mucho más. Voilà. Tey jii dinañ jàng fii lu bari incha allah yaakaar naa ne bu dee espagnol intéressé na rek fi jëlee tey loo xam ne dina la jëriñ incha allah donc dañuy dem ñu commencé ci leçon yi nga xam ne moom la ñu indiloon tey. Ayca vamos. Primero dañuy dem ci ni ñu nuyoo ci espagnol. Voilà ni ñuy nuyoo tey par exemple buñ doon nuyoo maanaam ci suba gi ngoon gi wala ci guddi gi cualquier hora del día podemos decir hola. Hola buñ koy tekki mën nañu par exemple salaamaaleykum amul heure boo xam ne moom lañ ko war a utiliser maanaam mën nañ ko utiliser ci heure yëpp par exemple tey bu doon suba gi ci suba gi dañuy wax buenos días parce que tam la bi daa fis mais kon di bind ko buenos días la ñuy wax ci suba gi bu dee ci ngoon gi ñu wax buenas tardes bu fekkee ci guddi gi la dañuy wax buenas noches foofu nag bëgg naa ñu taxaw fi seetlu ndaxte da am ñuy nuyoo naan la buenas días par exemple loolu dégg-dégg bi sax neexul moo tax buñ jaawale bu suba gi dañuy wax buenos días olo fi mu ko bind bu ma xaw a kii mais vamos bu dee suba gi buenos la ñuy wax buenos días ndax días góor la ñuy wax buenos días foofu ñu bàyyi ci xel bu dee ngoon gi dañuy wax tardes maanaam tarde jigéen la moo tax ñuy wax buenas tardes bu dee ci guddi gi tamit noche maanaam bu ko doon kii buñ doon wax dañ naan jigéen la moom tamit dañuy wax buenas noches léegi bu dee hola mën nañ ko utiliser ci heure bu nekk cualquier hora mën nañ ko utiliser ci mën nañuy bindee nii hola bu fekkee da ngaa bëgg laaj nit ki ni ko naka nga def koo xam ne yéen a tolloo sa xarit la danga koy wax ni ko ¿cómo estás? Naka nga def voilà boo xoolee dafa am ñaari point d'interrogation punto d'interrogation bu fekkee da nga koy bind benn bi day jëm suuf benn bi jëm kaw bu fekkee da ngay bind par exemple WhatsApp ak yu mel noonu voilà bu fekkee ni nga koy waxee ci ton bi nga koy waxee ci baat bi ni nga koy waxee si lañu comprendre ni te lii laaj la ¿cómo estás? Naka nga def voilà fii tamit am nañ fi point yi ma doon wax léegi boo gisee lii saa boo ko gis rek jàppal ni lii laaj la est-ce que pregunta mooy laaj voilà benn bi day ubbee ko jëm suuf benn bi jëm kaw mu ne la fii ¿qué tal tu día? Naka la sa bés ¿qué tal tu día? Naka la sa bés voilà boo xoolee tout bii nii dinañ ci ñëwaat defoon naa ci vidéo ak tout bi am lu leen wutale voilà boo xoolee li leen wutale mooy baaraam bi nekk ci kaw maanaam baar bi nekk ci kaw rek moo leen wutale bu fekkee tout bi la amul baara boobu dañ koy wax sax mooy tekki sa sax tout día sa bés voilà bu dee tout bi nag mooy yow bu fekkee dañ koy bind tout bi mooy yow ndaxte dafa am benn rëdd ci kaw moom lañ koy xàmmee bu dee dañ kaw nga xàmmee tout bi mooy yow voilà ñu dindi ko bala mooy jaxase incha allah muy bien léegi bu fekkee fii dañu am mucho gusto en conocerte loolu li muy tekki mooy am naa mbégte ci xam la mucho gusto en conocerte am naa mbégte ci xam la wala tamit es un placer de conocerte yooyu yëpp lay tekki am naa mbégte ci xam la bu fekkee fii amoon nañ punto yi leen ko di fàtte ¿cómo te llamas boo gisee ñaari l doble dañ ko liire dañ ko liire maama ñu liir llamas ¿cómo te llamas? ¿Cómo mooy naka wala nan te llamas nga tudd ¿cómo te llamas? Naka nga tudd voilà wala boo xoolee li ma dox sànq bu dee dañ koy laaj ¿cómo te llamas? Voilà ci li nga koy waxee si nañu comprendre ni lii laaj la bu fekkee da ngaa bëgg wax maa ngi tudd da ngay wax me llamo papa laa tudd mais fii dafa amaat benn laaj mooy punto yi mu ne ko itu fii damaa jum mais
Así, nah, kiko. Voilà. Fii da koo laajal mu ne ko itu yow nag itu saa boo ko gisee boo ko déggee mooy yow nag itu yow nag voilà boo laajee nit ki mun la maa ngi tudd papa yow nag naka nga tudd voilà. Tenemos otra pregunta tey xam naa ne pregunta yi bëri na mais lépp ci maanaam lim jóge ñu bañ see jaaraat rek lay doon incha allah voilà fii dañu wax à qui te dédicaces à qui te dédicaces à qui te dédicaces à qui te dédicaces ni ñu koy tekkee mooy lan ngay liggéey bu ñu la ko doon laaj mën na à qui te dédicaces looy liggéey wala tamit ñu ne la à qué trabajas de qué trabajas yooyu yëpp ñoom bokk lu ñuy tekki mooy looy liggéey voilà nga bëgg a wax maa ngi liggéey ci benn entreprise ngay wax trabajo en una oficina trabajo en una oficina maa ngi liggéey ci benn bureau fii ñu laajal la cuántos años tienes cuántos mooy ñaata bu dee lu góor cuántos años tienes ñaata at nga am cuántos años tienes ñaata at nga am cuántos hermanos tienes ñaata mag wala ñaata rek nga am voilà cuántas novias bu doon lu jigéen dañ la wax ñaata gel nga am bu dee ko góor dañ la wax cuántas novias tienes ñaata gel nga am bu fekkoon ku jigéen la nga laaj ne ko ay ñaata far nga am donc xam ne cuántos novios tienes voilà yooyu ay kii la léegi fii nag dañ ci am cuántos años tienes boo xoolee fii boo gisee ese maanaam lu bari la lañ lay laaj lu bari años maanaam ay at ci ay at bu doon año rek te mooy benn at mais day dafa am es ne lu años ci ay at tienes yow ñaata nga at nga am cuántos años tienes ñaata at nga am nga bëgg a wax am naa ñaar fukki at da ngay wax tengo 20 años am naa ñaar fukki at tengo 30 años am naa fanweeri at tengo 18 años am naa fukki at ak juróom-ñett voilà def nañ ci ay vidéo mais comme que vidéo yi muy gën a gudd naa ci defaat vidéo pour nombre si maanaam dañuy compter ci espagnol incha allah fii tamit ñu laaj na cuánto tiempo llevas en España voilà li ma wax fii bu dee yu bari da ngay wax cuántos bu dee benn rek da ngay wax cuánto ndax tiempo fii benn la tiempo cuánto tiempo llevas en España ñaata temps nga def Espagne tiempo mooy temps quoi voilà nga bëgg a wax def naa fi fukki weer da ngay wax llevo aquí 10 meses aquí mooy fii llevo am naa fi 10 meses fukki weer bu doon mes benn mes un mes mooy benn weer meses ay weer voilà por ejemplo en un año hay 12 meses ci benn at am na fukki weer ak ñaar un año hay 12 meses voilà. Seguimos.